waxtu xibaar yi jotati na ndiam maangi lay nuyu xum maangi lay fay suñuy kaddu duñ ko parax paraxé muy melni ki tiax dinañ ko tak tiki technique ko ci te ay katch du ci rax jox won ponk mo gëna fess ci xibaar wax lu soxal violence gi ci lamb ji rawati ne li nga xamanteni ci mom modi signature contrat yi mo ne ñu upp ci askan wi ne lañ mom lolu jeex amatu ci lamb lamb ji amna développement ndax kenn dootul sétana ci lamb ci li nga xamanteni ci mom modi télé nationale yi gënuk bës bi li ci yene kay xibaar yi buñu ñaanalante lolu nak ginaaw bakki bi lay doon ñaari doomu na yi togati ci waxtu wañ nan togati digënté ñala ak xum niñ lañ ko jinjé won ci biir xibaar yi ngeen koy tewlu wax nañ leen lamb ji mom ba légui violence amna ci delu ci walu signature violence yi nga xamanteni ci dafa am ci biir signature contrat yi ñom lañu gëna némiku sax ni mo ëpp ka gi am ci lamb ji ñu sétane suñu reportage te del ci waat ban mbeur moy violowaté fi dédéne soxna ci supporter yi ñoy indi violence bi supporter yi violenté seen biir wa lool mom ban façon lambati la man baal ma sétane football bayyi lamb comme légui lamb ji viol da ci am bal ma dem setané football xeyna football mo amul viol amul ñooñu nonu gadji waté amul mataté amul dara légui bal ma setané football soxna ci merci dé nga ma ngi setané football merci beaucoup ci ñom ñukoy bëré ci ñom la tambalé bon du ci lamb ji mais da fay commencer ci signature contrat loolu lañuy wax n'est-ce pas merci beaucoup man dama gisone signature contrat buñu koy défati mbeur mi nay dag bé supporter yi nay dag bé kiko teug promoteur n'est-ce pas na dag bé bekay mbay ak ñeneen ñoo ñep nañuy dag bé manam lañuy teugé sax num tedd ki sabari nañuy dag bé man dama gis ni bu féké def nañu lolu ben violence du am man lolu la gis moy bu ñëk benen bi moy mbeuri ci bopam violence ci ñom la tambalé xam nga tay ji su féké man damay bëré ak diw man sama force ti ci ko tank ci ndox ba mu fess del ca force ba ñoo xëppul ko do mer yow bu doon yow ah fofu la commencé non la ñu wax mais Sénégal guerre mais ndaw si tam ndaw si ndox ñukay ba mom violence mom muy viol ki sa dik na dé tayu ko mais nak ñi def individu dañuy léral préciser wax na la waxo li non violence lér na violence dédét wax ñu viol mais mom fu ko tek baxna dé pourtant mais waay tam li wax amna solo dé kon la ci néna nañuy def signature contrat ñu def entrée quoi lo que yoon la lo que c'est forcé même journaliste sax lañ fay ñepp fay ñepp fay journaliste fay promoteur bi fay mbeuri fay mbeuri ku fay sa xaj do xex xana ku fay sa xaj mu cher bo xex ñu gënë ki géré responsable fay dañuy def signature contrat yi ñu def ko entrée ñep ñep fay mo xam mbeuri ku mëna andal dañ ko def entrée 20,000 ba entrée 50,000 xale nit ñi buñ ci ñëwatul dootul amati violence wax def violence kenn do ko sport national bu leen ko yak gaay yi nak après signature contrat dañ buñ bëgg aussi muy baña am xex dañ ko yum fele parce que an par fan par fan bu gess gis gaay ni lo yëngal xum ñu wax ci leneen lu soxal li nga xamanteni si mom modi mbirum non bay bo dama wax parkan nga dem am mbirum jox ma mbirum lan parkan xaw dam ci wonen xet manam développement gi am ci walu lamb gi ban développement la gaay ne neenañ legi lamb gi kenn dootu ko sétane ci tel sen national yi ni ci portable yi connexion yi ay affaire de mam dal faaw go don ndiaciar mo xamanteni si yow di nga waaw da ngay don nan real hardcore waaw parce que legi ay affaire ay cote lay don gaay diko duggal askan wi aduna ci de ñu sétane reportage te del ci wat bob ba legi mi ngi ma metti ma bëgg ka joy xawma fuma koy joyé ndax lamb suñu sport national football momu ñuko box momu ñuko de nga ñun bëre lañ am suñuy mam wacc ko fi suñuy baye diko def ba suñu ñun suñuy morom ñew diko def kon nak lamb bob bu fekke ne dañ koy jël diñu ci note manam diñu diñu daggal ay billet ay abonnement xam nga de nga ak yu mel nonu han nan ñu ay serveur lan moy serveur ak serveuse kay fi la fekk bax fi Sénégal fi la fekk bax gis nga fi restaurant bo fi duggu han ñewal départel Dakar nga dem pout ties bayuma ben dekk ding fa fekk serveur wala nga fekk fa serveuse de nga kon serveur ak serveuse jaru ñoo jaay fi ci Sénégal la fekk bax kon nañu bayyi wa Europe ak seeni serveur jël suñuy serveuse rew ba nak gaay wala deug nak deug yalla mais nak legi xam lu ñu nduru ku demul estade tax da ngay fay waaw lolu demul estade da ngay fay da lolu gaay man de xawna estade development tamit nak baxna suñu sport national walu ñu ko xagne nonu quand même wa tamit estade lamb sax ñun ñoko bok estade lañ waron def gratuitement lamb di dañu sport national defu ñuko gratuit ba nopi wax deug yalla man de wax deug yalla buñ ko doon joxon tekki mu diko tek télé bé num tudé ci amna télé bu tudji ginaaw raay xum may jégg wata wa may jégg ñu dalal suñu ganuk bës bi mu di wénen xëd baay ganuk bës bi tay
ñu ñom ci wéne xit bay moori ganu xibaar yi ki ñu ci dalal moy inci inci ñu ngi lay nuyu ma ngi leen fay inci yow ñu ne yalla duggé ba ginaaw ra inci yow la mo la metti wa ma li mo metti beuri na beuri wu parce que goor ñi deugëral dañu ne nga wax yow la mo la metti waxu ñu ngay def ak ci yek ki mais graayo bu ma togn da nga laaj ma lay wo kon bin binal a waxal la metti li mo metti moy goor ñi nga xamni dañuy toog ak seen karamu gel di deugereul di wañi te lolou mo doxatul fi gis nga dañoo tollu ci rew mo xamni neexal la bin bin diko teul bamuy juk nga kay wacce ak sa ñaari wé ni xolal bamu wacc nga teural ko goñu ño wara noyal ci kanamu jigeen dañuy noy wala dañoo wara noy ji goñu nañ noyal luñu mel baxna mais buñ deugereul di ñangal di duufal kanam dij mel yima jaakar lol makki kan la ji ku bëgg na jël wa ci dal sa way li la metti moy yow dal goor ju waru ñoo goor ñoo war ñoo ay da ngay gis benn goor bi wax ak gelam au lieu que mu ne ko bébé ça va mais da nga bébé na di diesel baat te fi xamul ku fi diesel baat boko dañ lay off ne le derrière yow bu dé wi ak no yow no lañ lay def 0 degré ci ginnaw ngay nekk kon goor ñi nañuy noyal sama mbokk goor ñi yow goor yow la yow ay goor nga and man ay suñu groupe 10 lañ ñu amé association ak bari ñu ko bari bima gëna remarqué dal association des jeunes nobles non non nobles yeen am ngeen métier lolou non ñun namuñu dara ay métier xam nga lan moy suñu liggéey tok ba ngon jot ñu dem wëri soirée ravin wali fu mu woté ñu dem fa sidi job ah allah yo gina ray nga dëgg am nay artiste non gina ray waw am nay artiste de ko ko melna Seigne Mahamat Matar Fall Baba Djibi Gueye Tafa ñom dañoo goor ñoo nga film ñoo ñam dañoo goor wala et tamit tamper pour un buñ goré ñomit la dé mais goor dal en tout cas nay noy xawma goor nak du ci jëm lañ koy xamé ndax sama yaay ah sama yaay bu togué tierce gisuma waxuma la seconde dé tierce bu ko togué gisuma xolal fi ni la def fakh fakh aw sa mën ta goor tuti mu dëgeur tuti mën ta dëgeur tuti ñu xamné ki di wax mom dëgeur na wa bu limay def kon lan la kenn xamugo kay kenn xamuko way yow kuba yeen xalaatu da ngeen ma laaj li ma metti wa mom lay wax ko na ngeen nopi ah buñu buñu nopi lo bu ñoké nepp ko buñu liggéey di ah mais tamit lool yeen la rek an li ma leen wax wax na leen ko moy goor ñi lay noy metti moy goor ñi goré ni goor dafa wara goré ku baax ñu tej ñu tej mais goor dafa wara goré yow man mi ni ni bala nga ma xamni ma goré deug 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 amon soxna barku yoonenti bi di nga xamni goor du ci ay wax du ci ay doxine du ci ay jëf ci li ci biir la ana neex Allah sa kaddu gu mujj la lay wax sa kaddu sama kaddu gu mujj nak moy goor ñi dama leen koy ñaan ngir yalla nay noy surtout période bi ñu jëm te te parce que dafa ñoo ku fi deugereul nak bañu off la dem séti keneen ngay misère di xalaat di am goakër talu mako man inch talu mako man damay noyal goor yi wax ko nak wal fal nante fal nante nante askan mi ngi djeggalu jerejeuf ce kaddu gumu di len balu ak waxna kaddu ki ko wala nan jerejeuf dañ dañ nan djeggalu askan mi askan bi di len djeggalu gis nga goor yalla dañuy xamni goor yalla deugur ay deugur xamni goor am métier goor def jeufi goor jeuf jeufi goor am métier mais di dox wa faté na len wax sama anniversaire le 15 décembre kool na mañang bi nek feulé day ñew ba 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 fi fam da ngay fay pam bay bi nek amerique man ñu ñew inshallah da ngay fay la fi mais lolu yeen man yormal ma len fayé dé waaw ma ngi leen wo Matar Fall ma ngi yeggal sama journée sa mariage nak dama la méré fi nga am xew bay ba ci jour ba dima ko wax waye lama naron feulé ëpp na barki unity bi Matar bin bin ba sa taw robe nga nan def ah robe dafa ndaw may def sama soufesse bu baax lan fess soufesse yeen soufesse pour yeen jigeen rek ko mom ma xala dundo len seeni Moussa ci njampew baax Moussa ci li ci yene kay lay doon ki ñukay jangal modi kinne kinne ma ngi lay nuyu ma ngi leen di fay dikati na ñewati na foy doore demu bu jeuf lu ku mu tam demu rag setalul sabder li ci dekk bi yene kay ne bu wax doon xaliss nopi doon wurus balle da nan mes moytul mu jurrut nak bu xasse bu feus fune lay tas li tas ba tasaro la xam xam yene kay xey xam le ne ku nek ne jital xelam nit lañ dul xam na mu mel loy def de koy sentatal tay ñaan yalla mu la ci nital ci bir ñi ngay nekkal xalaat yene kay ne ku iñan du contane day dekk ci nakaru kemtan day
bëgg lu mu rétan té yalla doonu lépp lay sétan ki la wara walu di sabab lu sopp soxlu bo amul lu mu xulli sey mbod lay sulli léral yene kay tekki né nit ak wërsega ma toftal ci wati dara jam du lu mu tanal bopam way day reddu borom bi té kuy sentu ak tutam ding ci yéxa am ndam yitté yene kay xey di wax li yittel wa réew mi rawati na borom kër yi seen fit dem ci tabaski ak miram manam xari tax ñuy ñaan célibataire yi ci kër gi lank baña tabaski nañu jappalé borom kër yi way tebal lol ba célibataire dem ma célibataire di ngi ah be ay célibataire lañ mais nañ ko encaissé nañ wax deug célibataire ci biir kër rek japp na man awma jabar be tabaski ñepp la war fal ba len célibataire mais célibataire nit ba célibataire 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 nit la mais yow est ce que di nga jappalé borom kër yi ci tabaski bi mo jappalé mo do rem inshallah na jé je dure dafa ñu sax dafa ñu amin may ñu ñu am xaram jam ne boy boy nga sax dina ko boy nga boy nga jara sa boy bi nga boy boy fum teje ha teje teje man ko jabu teje ñu bay buñ waxe ngeen célibataire wa teñel xum teñe rek célibataire nak waaw tuddu célibataire rek nga teñ nga ñaan teñ nga boy be tangal xol ko teñ nga ñaan kon nak ndiar rew bu melni sénégal bañante defé wara dañ ci rew mu ñëpp di kañ ngir verte bi mëna gañ valeur yañ ko nara xañ kon verte bu mu yam ci symbole ba ndax bu dé rew dafa nat ci xol yi xat ba xomat mané citoyen dé amu fa bat ya kiné ba inshallah tel sa loxo teñu teñu ok man jappal sañ jam kon bu su inshallah adam yow bu la ma tuddu te deug ah bu ñu tuddu te yow tam la paix du filalé